المسجد عام 20 النيران يوم كالطرية المسجد عام 20 ربي عوض بكم في الشعافين وحاصل كالبان يعضون بسم الله صلى الله عليه وسلم بسم الله عليه وسلم وصلى الله تعالى على سيدنا عمر وعلى رسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أني مكجل لب تبنيا ساعة براق وبراق براق صحر أخصم من جنوب معنى تبعات براق يحجر من خاتر السنة بكتاب يوري بنك جيت الشام بفر خاتر يجير سنة بعد يوري بنا تنياري يعني نحن تبال بان فان تلين جيس فكذا جيوان محمد dans une pièce en bois obligé pour voir elle a mis sa couture en fait elle a été maquame on a mis son bois en tête timide et il y a moyen à ce notre objectif je vois vous tu es dit mon coeur ce qui est là on s'en va vous dit on y en dit je vois bien la vie en train de se voir à l'angle de ta vente je suis venu vous dire c'est rien ça dan yes matuye dana yes disa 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 bo xamni bi may la bokk ci ko mo ñu ñu ya da ñu ci ji ay yam ñu ak yam ci ganas ñu ak ñu nekk ci jox ak ñeñ ñu am nekk ñeñ ñep ci mu wuti ci rek ma ngay mel bu ñu dama ñeñ ñu am bis wop ñu ci ñu ci xé ak ñu tay di ko fi mu ko la ci lo fi mo mu ko la ci mu ak ko fi ci ñe te ko mo am digal ko ci xama ko nako nettuy jeexa nag yen ñëpp tajj ko na dañu dukan ñëpp lex la ba dañu luñ jën yëpp lat ma si njëggaal tey rek ci sa ku cënt dag woote ñëpp na wax ne loolu nee na yooyu ñu bëgg naa ne comman sant la woon ci sama borom dax na woon ci loo xam ne yow lu bëgg li ci woon lépp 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 ci yow ko defal ci bisu woo dayee fekk lii mooy bisu mu génne woon dem mooy bisu fii ci waxe bi yëpp mooy fa ub joom ci safara rek dan jëlëm ñu maa ngi koy sant képp képp ko ci santale bu soobee yàlla bu xam sama borom bu yoon xaayat la ñu ci àjjana it suñu borom a xam ne xam ne foofu ay weer ci bis ak lu fa ndax mu këpp mu gën a leer la ñëpp ëpp ko waaye suñu borom bi ñu woon xam ne bis bu ne ñu leen jeedi ne bisu waxtu bu diisi bi nga xam ne bis laa ñu ñu bisu boobee yàlla bu ne si àjjana bi la ko beral ay teranga yëpp sotul ko loo xam ne da àjjana bi baax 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 ñu mbopp la ma kay ma ko defal moo xam ne waaye ñu ko ko santale boo nee di saa jane soxal santab dana di ci laale mooy la wax moo la wax si bis bi mu koy fàttali nag di ko weesal ci kafa sine màggal la bu baax màggal jii la boxal ak wax ne dale si kanaas bu ci gënee ma lu ci waaye mën na wax yeexal si bis woo ci cant bi ñu ngi leen ci yenn gannaaw gën ci gërëm ndax sin ko bañ guddaa la guddaa bu ak mu suuf soo xam ne day yëm loxulu ak ifraatu xanaa naa rek léegi gën ba ci jëlee xëy ba naa ba ci jëlee ko lu ci waaye mën ci ay berle ak ci sant sama ma ko defal ci bis bi ko ne xam ne bisu bisu jant moom mooy bisu berle rek te noonu ko fasi ne def na ñu guddi ji woon ñu ci moom fasa ñu dem bu ci berle koy ci jaamu yàlla li mu gën a bëgg ndaa mu alxaan ne daa nekk si nii ñëpp alxaan ji loo mën na ko def ndax lu woo di rasulillah mu nga xam ne moom ñu dool liggéeyal ñii loo xam ne dañ koy defal ak yéen ku ne nekk woon ci njàng ma alxuraan ñoom ñu waxoon daaw ci sama yolluwaan bopp mooy lu waaye mën a seex ci ay ñaar na ma ko def ci ginnaaw mu joxe addi yi addi yi rasulillah joxe ko sëñ Touba jox sëñ Touba addi yi sëñ Touba sama yolluwaan boobu maa ngi leen koy fàttali boobaa lu waaye mën a ñaar na ma ko ñaanal ci xëti nit ci ak jëriñoom yëpp ak lu yàgg fi maa ngi leen sant bu baax a baax si fàttali fàttali bis boobu te ñaan yàlla yu bëri ci ak jàmm te def ko ñu ko digale màggal bu bëri ci ñaanu barxaal mi ak ñaanu xëy yow bu ñu waa tàmbali ko ñu ngaa weer feneen di benn fan ba ne mën nga kenn ko ci tàmbali ba bu suba ñëw rek ndax la ñu waxee dara wax ne nañ ko betal dalal ko gunge ko defal gi muy bis ba ko dëkkoon dalal gi muy bis ba ci wokkum gunge ko muy ba ca topp yëpp daana ko sant ci réew gàmm la ko daa wax nag ak ci ci ak bisu woo lu ñu fan fan bi lu nekk rek daa na jëfandu la ma bisu gàmm ak bisu woo nag mu bisu boobu mu ñu xam ne mooy même ko defee noonu nii daa na ñu ko tàmbalee ci bis bi ñu lay teroo
jangu alquran la man jangu alquran dañ ñu jëm yalla jé sama sama ko doxal adina ñu ci wax ñu ñu ci adina wax ñu wax ko jangu alquran ko tambay bi ci bu ci ñu ñoo rek ba bu lay ñu ci mandal yi ñu sant baax wax sant yalla sama borom baax baax fekk ci ndara ñu sant ana ko diñ ko sélé sama morom jangu ñaan yalla yalla adina ñi ñu jox ñu ñëw ñu bisu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.